L'observateur li mu xëy moo di mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko audition bu leader parti Pastef fuite bi nga xam ne am na ci ak li mu jur ne malaise ci biir police bu Sénégal l'observateur xëyee na ko nemmeeku tour bi Ousmane Sonko di def nee na deret am na ca gannaaw yi jàppante yu amoon ci diwaanu Cikki yii la l'observateur xëyee moom l'observateur dikk nag ñu nit ci douane Sénégal bu jàpp ci lu toll ci juróom-benn fukki junni kilo yu dorog boo ko doon xayma toll na ci ñaari téeméer ak juróom fukk ci ay milliards njëgg l'observateur xëy na loole mi ngi ñuy xamalit ne ci wàllu tàggat yaram footballkat bi di Ahmadou Bamba Dieng bu doon kuréel la ñu ne dekki na ndax keroog bopp équipe am di football na tey it wane na boppam ca match ba yii la l'observateur dajale ci xëtamu njëkk soleil national li mu xëye moo di festival Dakar en jeu mu ne compte à rebours ba tàmbali na ngir kon wutali JOJ 2026 yi bés bi le jour ñëw ak ñun ci mobilisation bi am ci force de sécurité yi ngir audition Ousmane Sonko bi ñuy waajal nee na état d'alerte ci la ñu toll le mandat li mu xëye moo di jafe-jafe ay njuuj njaaj yu ñu nemmeeku ci anam wii ne kii di Bitey moom la yore kër gi di Senelec mu ne Bitey ak ñaari immeuble yu fukki milliards yoo xamante ne ji yëf ya tey nam xel source wa yim dikkee bari na rapport Cour des comptes jëm ci contrat d'affermage yi mu ci gis te tegewul ci yoon Ousmane Sonko mi ñu convoqué ngir mu war a wuy ju juge bi ci mbirum Adji Sarr am nay révélation yu ci yéenekaay bi def réew mi quotidien xëy Abdoul Mbaye muy wax ci tolluwaayu réew mi nee na faaw ñuy tànn bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk réew mi direct news wàllu football la xëye fédération bi mu nekkoon mi ngi aakimoo ay milliards ci jamono jooju club yi ci Sénégal nekk ci misère l'info dikk ak ñun ci audition Ousmane Sonko bi ñuy waajal mu ne message boo xamante ne ji bàyyeekoo na ci auditionné alxames ji di ñëw ñetti fan ci novembre les Échos bind na ko ci xëtamu njëkk Sud Quotidien li mu xëyee mooy mbiri troisième mandat professeur Mamadou Diouf la xëye jox kàddu gi moom li mu jàpp moo di loolee kon Macky Sall waru ko Libération ñëw ak ñun ci dorog bu ñu saisir fële ci Kidira nee na cartel bu am doole la douane dal ci seen kaw Tribune ñëw ak ñun ci police ak gendarme yi nekk état d'alerte li ko sabab mooy Ousmane Sonko mi ñu war a auditionné le vrai journal moom li mu xëyee moo di code des marchés bi mun a jamono ji daal seenu dox des na ay réforme yu ñu ci indi ngir kon wala nu ñuy seet ba di ko wëre di laytoo secret défense ba tax na du ñu jëfandikoo code des marchés moo tax mu gis ne code des marchés fii ci Sénégal daanaka aw tur rek la am ñu ñëw ci wàllu tàggat yaram ak stade mi xëyee coupe du monde bi ñuy waajal ñaar fukki fan daanaka moo ci des waaye attaquant sénégalais yi ci équipe nationale bu Sénégal daanaka jamono ji ñoom ñëpp a ngi kon wane seen bopp noonu la stade de bind sunu lamb lees koy jeexale Siteu ak jooy yi mu jooy ci kanami ay fansam loolee la xëyee ba teg ci sax ne daanaka ci xeefa xippi ca la combat bi di jeex loolee mi ngi ci xët mu njëkk sunu làmbu Alaaji Babacar Fall. jërëjëf Mouhamed bu xabaaru 8h